yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan soxna Amina naan Abdullahi ibnu Abdul Muttalib di ko lim ba àgg ci ku ñu wax Adnaan am na mag mu nekkoon Tuuba da doon wax ne ñoom it am nañ seenum Adnaan moo xam ne ku fa àgg bay ba nga yam fa moo ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam day amoon na ay bàjjan am ñu bokk ak way juróom am na ci kook daa bëggante woon ak moom ndax daa xam li mu bokk ak moom laata muy nekk rasulullah ba muy bëgg faatu nee na ko neel laa ilaha illallah muhammadun rasulullah rek mu tëkku mu ne ko neel laa ilaha illallah bokk la ko waral mooy dañ ko digal mu woo nit ñi tàmbalee ko ñi ko gën a jege waaye nag la tax mu gën koo yéene mu faatu ci pas-pas bi mooy da ko jege ci bokk ba noppi dimbali ko kem kattanam lam man moo tax yéenewu ko ab safaan